أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الناصر الحق بالحق، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أجمعين. ورضي الله عن حبيب رسول الله وحبيبه شمس الولاية الكبرى سيدنا ومولانا أبي العباس أحمد بن محمد السالم التيجاني الشريف الحسني الفاطمي رضي الله عنه وأرضاه عن أبيه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki Jolof, bokki Sénégal, ñoo ngi leen di nuyu ci turu alxalifa alxaaji Moussa Dia, jëlee ko ci rakam suñu baay alxaaji Maburi Dia. yàlla na yàggal seen ak dund, yàlla yàggal seen ak dund. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi ñu yàlla jiital, di ci jiital sang bu baax bii jóge ci dëkk bu tedd bee di Tuuba, di Sëriñ Abu Mbakke, di doomi alxalifa Cheikh Muntaqa ibnu Bachir. yàlla na yàlla yàggal ko ci kaw jal bi, di ci teg bajjanam nag soxna Kina Mbàkke ibnu a Cheikh Abdoulahad aw bint a Cheikh Abdoulahad Mbàkke radiyallahu anhu, di ci teg ñi nga xam ne ñooy ñun, muy alaaji Afe Ñang teewal fi Tiwaawan, teewal fi maamam alaaji Daawuda ak rakam alhaji Lamin Kan, teewal fi maamam alaaji Daawuda, teewal fi maamam alaaji Abdou Hamid Kan ca kaw la mu ñëw àndaale keneen gépp. xam ngeen ne bu daay tàkkee gisu leen baqaar am na lu ko waral. Mansour Kan suñu doomu bàjjan sagar jàmbaari fàkk tëdd ja, yal na yàlla defal ko tawfiq, yal na yàlla defal ko tawfiqul ilaahi ba mu dellusiwaat ci rang bii toog ak ñun ñuy célébrer lii. di nuyu bokk yi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom Jolof. suñu kër maam alaaji Abdoulaye Mbengue ñu ngi fi, porte parole baa ngi fi, di suñu baay di doomi ndey alxaaji Moussa muy alaaji Cheikh Mbengue, toogal fi ay magam, toogal fi baayam muy alaaji Taala Mbengue ak magam Bay Mor Soxna, di ko am taxawaay, ku bëgg ak mbokk. yal na yàlla sàmm ko, aar ko, làq ko fa laqaagu. di nuyu nag ñi nga xam ne ñooy ñun, muy suñu kër maam Góor Saane Ñang. wax nañ ko léegi waaye danañ ci jaaraat. alaaji sa baay Abdul Aziz Dabaax dana wax ku def lu rëy am lu rëy. alaaj Ñang yal na la seytaane seexlu, yal na la seytaane seexlu. gis nga baas bii ku durum lu wut doo ci dugg.
baas bii ku durum lu wut doo ci dugg da ngay durum lu ñeme aw saan ñeme borom làmmiñ wu ñaaw mu wax sànni ca kaw nga teg fii naka sa baay Abdou doon defee la neex yàlla nga def keneen na def la neex seytaane waaye yow defal la neex yàlla def nga ko yal na la yàlla fay mbokk yi suufee lu ñu kenn ñëpp jox nañ leen loxo xel dana fattu nag waaye ñoo ngi nuyu suñuy bokk muy Alaaji Omar Mbay teewal fi Mbirkilaan teew fol fi tey jii kër maam Mor Xujja Si ndax moo fi teew fii mu teew tey suñu nijaay góor a daana fi teew ay jamono waaye ku nekk xam nga ne bu demee ba bur dabren bii mu ko daan way di ñu fàttali nijaayam Alaaji Abdul Aziz Dabaax ren wayu ko xam nga ne jamono la mbokk yi jamono bon ak jamono moo tax ñu dem ba war a taxaw di way burda bi góor a si mënu koo war waaye yàlla na yaram oyof Alaaji Omar Mbay teewal na ko teewal waa xadara bi yépp di nuyu nag ki nga xam ne moo fi suñ bàyyi ci tànt bii di fi suñ nijaay muy Alaaji Papa Jaw bay papa yal na yàlla defal la tawfiq yal na yàlla aar la yal na yàlla sàmm la yal na yàlla wattu la di nuyu nag Alaaji Baaba Njaay baaba am nga kilifa am nga chance yal na yàlla yokk sa chance jamono ji ku amul kilifa seytaane doon sa kilifa yonent bi du wax mu ay caaxaan te laa yantiqu anil hawa man lam yakun lahu shaykhun fa shaytaanu shaykhuhu ku amul kilifa rek seytaane doon sa kilifa waaye addina bi amul ku fi nekk cay rek amoo kilifa mukk ki la wala yilif moo la yilif wala seytaane yilif alhamdulillah ba nga amee ay kilifa di nuyu ñi nga xamee ne bu nit ñi demee ba mën a toog ci tant bii ànd ak tal ak dal gannaaw yàlla ñoom muy jigéen di ci jiital ñi nga xam ne ñoom ñooy ñun ñooy ñoom ñu moom bés bi taxawee ajaratu Ayda Mbay feggoog ajaratu Soxna Jaw feggoog Xadi Géy feggoog ay jigéenam seeni jëkkër yu jigéen muy ndey si Xadi si ñoom Kombe Jaw ak ñi nga xam ne ñépp ñoo bëbbee Kaolack ñëw ànd ak ñoom ci lii ak ñi jóge Jolof ñëw ak ñi jóge Ndakaaru ñëw nekk ci waañ wi ci soo ba léegi ak waa dëkk bii ñooña amal nañ leen gërëm soxna ki na yaa ngi ca biir bu ñuy lim sëriñ si ca rang bu njëkk ba ngay bokk waaye bu ñuy lim soxna it boole la ca ndax sa cër la yaa ko moom di wax ne mbokk yi jumaa ji di jumaay Alaaji Daawuda am na lu ma tuuti lu ma ci bëgg a leeral keroog bi ñuy def CDD bi fee ca Linguère wax naa le préfet ak le sous-préfet Mangane ñëwaguma ci yow waaye la ma waxoon rek laay wax ne woon naa leen am na ku fi nekkoon a préfet fii ñu koy wooyee Lamine Sagna
yàlla dafa dogal lii may wax dafa am ay seede yu leer. am na mbokk mu baax doon ab sous-préfet fii ci ay jamono ñu koy wax Alpha Bodian. am nay jamono mbalaxe lëndëm këruus juróom wala ñeenti chef de village ne fi koñ bu nekk xëcc na chef de village la waaye ba mu ñëwee ci fullaam ak faydaam da leen a woo ñoom ñëpp ban daje mu ne leen mbalaxi bii bu ngeen demoon ba building la ngeen fay fekk mooy benn chef de village moo fi nekkoon ñu koy wax ma kumba yëmmu ñang fi ma kumba yëmmu ñang jógee léegi mënuñu fee jël ñeenti chef de village ñu ŋànk dëkk bi dindi lépp sànni toftal fi am mbokk ab imam ñu koy wax Alaaji Asan Gay mu nekk chef de village Mbalax loola Alpha Bodian mi may jël seede moo defoon loolu nekkoon sous-préfet fii ci Yayaan. Alpha Bodian moo ñëw fii yoor bu fees dell ci kër alxalifa alhaji Moussa Dia fekk ma maa ngi toog maa góor gi ma agsi ci jàmmam ju bëri ji ne tey jii day dama andi nouvelle bu neex pour moo ma rabbu ne góor gi démb day dañu amoon ab réunion ca Louga ñun ak gouverneur ak préfet yeeg sous préfet yi ci région bi yépp pour affaire gom bi lii ñuy tuddee asila bi ñu defee réunion ba pare mu ne ku nekk mooy saoudien bi nga xam ne moo moomoon gom bii moo ko moom ba tey ne ku nekk na wax ay doléance ki nga xam ne moo doon Lamine Sagna di préfet Linguère à l'époque ci jamono yooyu moo taxaw ne ko fekk gaa yaa ngi ñaan billet Makka pour seeni jabar ñii pour seeni wajur ñii pour seen bopp mu ne ko benn problème dong la am muy jumaay Alaaji Moussa Dia bu Mbalax jumaa ji laa bëgg ku ma ci dimbale mu ne ko ndax jumaa ji terrain rek la wala dañ koo commencé mu ne commencé nañ ko ba sori na ko mu ne ko bon nañ ma defal début bi bon sëriñ bi looloo tax ma jóg ñëw pour ngeen def début bi ñu yónnee ko ci direction sama bàyyi na ma demal ca kaw taabal ja boo demee nga làmbal ma plan ba ci waxi Moussa ma ñëw tëcc gisuma ma ñëw ne ko lii du problème mu plan lii ku ñuy wax Taala Ñang ca Lansar Dakar di doomi Ibra Aram Ñang moo defoon plan bii dañuy demaat ca moom mu ñëw xool lan moo des ci liggéey bi loolu dong la bëgg a xam loolu nag da ngay woo Alaaji Mor Mati Sarr wala nga woo Aliyun ñu dem ca moom mu ñëw def ko lii ci la ñuy jote jumaa yi Mbalaxe ñu dem def plan bi andiwun sax taala benn waay bu ñuy wax Birahim gën a siiw ci mbiita góor gi bu na semu ñang ca Kuppandu moo ko jur moo ñëw fii def études yi xool li des bind ñu def déposé ko ñu dépensé ci waa ji joxe ci 100 et quelques millions ci la ñuy def ci jumaa ji bon jumaa ji dama bëgg ku taxaw ne maa ko tabax wax nga la neex Alaaji Moussa mënuñoo wàññi mayam ci wilaayam ci xilaafaam ci la lii juddoo te nii ma la waxe la juddoo Alpha Bodian mi ngi dund déew mooy sama seede muy lu leer nañ bon ku ñëw ne maa tabax jumaa ji wax nga la neex waaye ñun dañ ci am lu leer nañ waaye tey nag la leeral di soog a jot jumaa ji daal la masjidun ussisa ala taqwa
min awali yawmin ahaqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin waaye di jumaa joo xam ne itaxasu diraaran wa kufran wa tafriqan bayna al muminin du moom du ji jumaa ji alaaji Daawuda ba mu koy taxawal ragal yàlla taxoon ay defuñ ko ñu ñëw di ci def lii fi xew léegi jaatu jékkut yellut te nañu def attention jumaa ji ku bugg a taxaw ne maa ko moom da ngay nax sa bopp jumaa yàlla la alaaji Daawuda sax moomu ko waxuma la ak alaaji Moussa waxuma la ak keneen ku jëloon sa propre moyen def ko ci sax moomoo ko waxuma la ba nga ci defu tus te fii kat alaaji Moussa mooy xalifa bi moom la alaaji Daawuda jur alaaji ma buri mii la alaaji Daawuda jur mais mosu fee jëla birig yóbbu këram ab birig mos ta jóge fii jëm kër ma buri wala mu jóge fii jëm kër Moussa Moussa am kon nañu def attention jumaa ji li ko fi def ñun xam nañ ko ma ne wuñ wax nag waaye boo wax jotee ñu wax wa in jaakum faasiqum bi naba'in fatabayyanu foofu la ñu toll de nañu ko leeral mu leer nañ bay nifaax bi nañ bay nifaax baaxut wax lu dul dëgg dama ne mbooloo mii mooy mbooloom alaaji Daawuda ñii amul benn kenn ñii ñu libre lañu kenn ku nekk yaa ngi ca la soob ci politique kan alaaji Daawuda ëpp na parti politique ñun politique gu ñu tey politique gu ñu ëllëg yow jibi xamal ne aali na àgg ci moom xam na ko sax nag na wax naa ko Basiru daaw ca bureau Basiru Njaay ne naa ko lii xew kan alaaji Daawuda day ci aali nguy Njaay la jóge de aali xam na ko nag aali nguy day ñëw fii li ma lay wax dama lay jox da nekk say un malmuus lu ñu teg loxo laay wax Pape Mody moom moo nekkoon maire ci jamono yooyu Ali woo ko ne damay ñëw fii te bu ma ñëwee mbalaxe damay siyaare ci sama bay Moussa Pape Mody woo Seydou nga ca mbuula ñuy séddee foofa élément bataille mu woo xale yi fi nekk na leen waxtaan leen Ali ne na day ñëw te bu ñëwee day ñëw siyaare si bay Moussa am ku ne jadd taxaw nekk du fi ñëw bu ko kenn dalal fun kay teg bu ko kenn dalal fun kay teg kër gi xamul naar xamul pël xamul parti opposition xamul parti au pouvoir ñu ne bu ko fi kenn dalal ñu dalal ko fi ñu ne ñu ko fi dalal danañ dagg seeni dox wax ju yàqu la looloo fi indi coow lu bëri fi mu éclaté nag mooy dëjëb Alaaji Malick Dia ñu am fit taxaw def déclaration pour ne dañuy def coup d'état pour seeni baay mustahil taxaw ne taalibe yéen lay wax ak kuy dem na ko yóbbaale kuy dem ne yóbbaale nañu xam ne Alaaji Moussa nekkatut ku xamatul ci guddi nga ne wala ci bëccëg nga ne nekkatut xalifa bi léegi mooy xalifa Mbay Jamil loola nag ñi ko bañ mooy ñi taalibe Alaaji Daawuda ñoo lànk na loolu du nekk ñoo lànk na loolu du nekk sama baay bu baax ba yal na ko yàlla yërëm Alaaji Abdul Aziz Al Amin bi mu ñëwee ca Europe di fédéré si taalibe maanaam daayira Tijaan ya nekk ca Espagne ma fekk ko ca Saragossa ne ko am na lu may dégg de ca mbalaxe luy niroo ko coup d'état expliqué ko moom bare mu ne loolu day wax ji yàqu la ab xalifa moom day xalset doon xalifa ba baa muy sangoo suuf ñun nag coup d'état sax yàlla musal nañu ci suñuy chef de l'état sax yàlla musal na leen ci coup d'état bon ko bëgg a foqar ñu ak xilaafa da ngay nax sa bopp samedi le 22 yaa ngi fii monsieur le sous-préfet dégg nga wax ja ba mu jeex déggoo sama baay wax ba mu jeex kenn tuddul baay samay mag samay rak baay yi nii kii la Alaaji Daawuda jur
bàyyee nga nee ca néeg ba di xalifa alaaji Moussa kooku la Daawuda jur dama ne damaa bëgg yéen ñi nga xam ne yéen fi nekkal état ngeen yóbbu li ma bëgg a wax xalifa alaaji Moussa ak xalifa alaaji Moussa ak rakam jii di bay ma buri kenn waxalu leen luñ bëgg a wax ñoo leen koy waxal ñun ñii waaye du keneen ñuy waxal lenn ci alaaji Daawuda fii le 22 rek lu ne dégg ngeen ko fi bay Moussa suñu bàyyi ku xaroon xolam bi seen xel yépp xolam alaaji Moussa ci nekk waaye xolam alaaji Moussa moom yàlla mën naa dogal dootuñ ko def alaaji Moussa mooy xal sa dib xalifa ba baa muy sàngoo suuf kenn nag waxatut ciw turam na leer monsieur le sous-préfet Jibi Njaay yóbbu leen ne Macky Sall day taalibey alaaji Daawuda day mere nañ ko taalibey alaaji Daawuda day mere nañ ko waaw ñun njabootam mere nañ ko ñun duñ contre buur musuñoo contre buur te duñ contre buur ndax suñ bàyyi yaruñu ci loolu dama ne ki def lii ci jumaa ji ba mu am moom lañ def ci tànt bu mel nii 2014 saaga ko ci wax ko ci lu ne lu bon lu ne ñu wax ko ko waaye ñun xamuñu loolu te duñ ko def waaye nag la sama bay alhaji Abdoul Ahad Mbacké waxoon danaa ko wax de lottu naa ci gërëm wala sant ku ma deful tus Macky def lu ñu dara dama ne Macky def lu ñu dara bu leen ñu tàccu may leen ma politique gu ma la maam Abdou waxoon lay wax nañu am yar ak teggin fii ab ëtt la ëttab ku tedd la bu fi kenn applaudissé waxuma lu ñu applaudissé li nga ci man laay wax moom laa gëm te moom laay wax ku mën na yóbbu ay bind ka dañ fi nañ bind mu dem tiituma ci dara dama ne defalul ñu dara lu toll ni xalifa ay doom di cëppi seen kaw tax ñu xañ leen lépp lu ñuy defal ab xalifa du dëgg may leen ma da ngeen déglu li ma bëgg a wax message bi jàll aal ko micro bi mu noppiloon nit ñi mbokk yi ngeen dimbale ñu bàyyi ngeen kàccu bi li ko mooy wax ku mun te déglu nga jóg dem bu fekkee kàccu bu fi kenn yóbbu li ma gëm laay wax li am laay wax dama ne bismillah albaab maftuh dama ne Macky Sall defulul ñu naan ko jërëjëf loolooy nekk ci ñun te loolu la ñuy wax ndax lépp lu ñuy defal ab xalifa xañ nañ ko alaaji Moussa dama ne rafleel nañ ko te du dëgg la Macky xam loolu ñun politique ñu waaye ku ñu defulu dara duñ la ne dara duñ sant ku ñu defulu dara lépp lu ñu waroon a defal par alaaji Moussa xañ nañ ko koy ngir lan ay doom yi cëpp seen ko fu ñu koy teg lii mooy wax ci maa ngi sant ñëpp Xaadim suñu xarit nga de ku baax nga de xaritam Macky la waaye na Macky xam lii yow mi nga xam ne bu la neexee wax ak moom tey ci ngoon bu la neexee wax ak soxnaam na xam ne njaboot ak alaaji Daawuda kontaanul ci moom njaboot ak alaaji Daawuda taalibe alaaji Daawuda kontaanul ci Macky ndax defuluñu dara lépp loo xam ne lii lu ñu defal ab sëriñ la xañ na ko alaaji Moussa amul lenn 2012 ba léegi lu ne lii moo jóge ci chef de l'État ñëw ci alxalifa wala ci rakam ji waaye ñii la alaaji Daawuda jur man duma ci dara waaye ñii la alaaji Daawuda jur ay doomi alaaji Daawuda duñu toog am koy incarné ak xilaafa ci doomi alaaji Daawuda fu ñu koy teg
nañu am yar ak teggin nañu am yar ak teggin mbokk yi góorgóorlu leen bu baax yàlla rek fi nekk yàlla doon nga fi nekk yaakaaruñ kenn waaye nag dëgg bu ñëwee ñu wax ko dëgg bu ñëwee ñu wax ko yal na yàlla defal ñu tawfiq góorgóorlu leen am na lu ñuy séentu ay fan yu néew muy ay élection dama ne réew mii réewam jàmm la bu fi kenn andi fitna bu fi kenn taal fitna nañu fexe élection yi jàmm jàll ci jàmm ak salaam ku gañe ñu xam ne moo gañe mu jeex dama ne Sénégal ab bato la am na capitaine bu doon wax président Senghor war na ko di joow bato bi ba mu gaare teer kenn yàquwut kenn gaañuwut kenn demut kenn fakkastal président bu ñuy wax Ablaye Wade Abdou Diouf yéeg bate boobu nekk capitaine bi di ko dawal ba teer bato bi bënn dara xew ku nekk wàcc mucc yaag say bagages président bu ñuy wax Alaaji Abdoulaye Wade yéeg ko Ablaye Wade mooma dem na ba wàcc bato booba costé keneen jël te dara xewut Macky Sall nag moo yore bato bi yàlla na wàcc ak jàmm bato bi yàlla na ko wàcc ak jàmm heure bu muy wàcc bu dee nag dafa dem ba jeexal ñu falaat ko bu toogaatee ba jeexal yàlla na toog ci jàmm ak salaam ba jeexal te dara du xew waaye daal dama leen di wax ni élection yi ñëw liñ ci soxla kenn ku ne am nga ñaari carte woo xam ne wii ca urne yi nga koy sànni ak carte woo xam ne wii ci sa biir nga koy def muy sa làmmiñ wii yàlla defal na la ay bëñ mu téye ko mu jël am tuñ def ko ci boo watee ñëwal toog te bañ a manifester diw laa wateel sëñ Babacar Si ne lu yàq ku watee di ba ñëw di déngaaral aw carte kii laa sànni lu ma carte dama ne lu fi xew yaa ko fi indi nañu bay jaar ci yoon ku yàlla fal ñu xam ne kii la yàlla fal réew mi politiciens yi moomuñu ko ñoo gën a nekk ay minorité ci réew mi population bi ko moom xam leen li ngeen moom bu leen tojab kaar bu leen yàq dama ne lu ngeen fi yàq bu ëllëgee dañuy lebi waat rek defaraat mu dalluwaat ci seenu loos góorgóorlu leen yal na yàlla defal ñu jàmm àll bii de àllab Jolof lii siñ toree soor tey mooy ñax mi góorgóorlu leen ci ñax mi ba bañ koo lakk góorgóorlu leen ci ñax mii ba bañ koo lakk li fi jaar barki démb nawetab daaw bii ñëpp a sonn moom nañ góorgóorlu ba bañ a lakk suñu ñax mii nañ góorgóorlu ba bañ a yàq suñu ñax mii ah Jibi Njaay boo demee neen aalu nañ sàkk woon daaw la ñuy sàkkwaat yoonu mbalaxa daara waay nañ ko ñuulalal waay bu duggutoo nag ñaari kër yi diine yi ko seq di kër alaaji Abdoulahi Mbeng ak kër alaaji Daawuda waay xanaa juróomi commune booy dem yang-yang ci yoon wi ngay jaar sooy dem Kamb ci yoon wi ngay jaar booy dem Mbuula ci yoon wi ngay jaar booy dem Mbëlëxe ci yoon wi ngay jaar booy dem ta Sekere ci yoon wi ngay jaar yii yëpp di juróomi commune waaye war naa tax ñu defar yoon wi nañ ko defar te yàlla tax ñun soxla wuñ luñ def suñ poos yi nan ñu defar li ñëpp bokk lañ wax te yoon wi ñëpp ko bokk dispensaire bii buñ ñu ko mënee defal district ñu defal ñu ko ndax nit day jógee fu sori bala moo àgg daara loru man nañ jéem a yokk fii jumaa ji dispensaire bii war nañ koo jéem a def leneen ndax yelloo na ko bon mbokk yi mu gudd mu gàtt lii moo doon message bi maa ngi nuyu nag sama bàjjeni bopp di bàjjen Kumba Jaw meeru Sagata bàjjen Kumba moo def lu kenn defagut gisaguma ko ci mbalaxe gi gisaguma ko feneen jigéen ju taxaw ñaan borom këram
doom ji dama kaa bugg a tuddee sama càmmin sama jaam alaaji Moussa Dia mu juddu muy góor mu ne ko te nga maa may ma tuddee sama sëriñ mu ne ko tuddeel kooka jël tudde alaaji Abdoul Ahad Mbacké mu amaat